alhamdulillahi waxda summa alsalaatu wassalaamu ala man la nabiya baada. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu kullun bismihi wa jamili wasmihi. ku nekk ñu lay nuyu ci sa wàccuwaay ak ci sa martaba, di jiital nuyoo boobu sëriñ Xaalid Mbàkke di xalifa Daarul Muxti ak mbooleem famille maam Cerno Birahim Mbàkke, di leen jottali nuyoo sëriñ Sayer Mbay di xalifa maam Cheikh Mbay ak mbooleem njabootug maam Cheikh Mbay ga ca Luga, di beesalaat suñu njaal ci sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mi fi jóge bu yàggul. sëriñ bi defoon na délégation sax ñu ñëwoon jaal si ko, di ñaan yàlla mu yokk ay leeram. di leen sant ci fii ngeen ñu woo tey pour ñu waxtaan ci benn thème boo xam ne jàpp nañ ne bu am solo la, muy shumuliyatul islaam, làmboo gi nga xam ne lislaam làmboo na ko lépp te bàyyiwul dara ci dunduk doomu aadama. di am mbégte loolu di ko waxtaane ci barab bi nga xam ne barabu xam-xam la. lu tax ñu tànn bunt boobu pour waxtaan ci? ndax dañoo gis ne jullit ñi ku ci nekk muy nit muy kuréel lenn dong ngay jël ci lislaam jàpp ne mooy lislaam. ku nekkul ci lool rekk nekkoo ci dara. dama koy melale ne jullit ñi ni ñuy dunde lislaam fi ñu toll, dama koy melale ne nga jël ñoo xam ne yàlla dafa muur seeni bët, nga jël leen teg leen ci kanamu benn ñay bu rëy. ku ci nekk nga ne ko laalal fenn ci ñay wi, ñu laal, kii laal tànk ba, kii laal ñox bi, kii laal leneen. nga pare ku ci nekk nga ne ko melalal ma lan mooy ñay. ku ci nekk li mu melal ci ñay mooy fa loxoom laal, waaye lépp nag soo ko boolee moom mooy ñay. kon il faut ñu dund lislaam joo xamante ne nii dafa mat. ndax suñ ko deful lan lay ñuy jural mooy ki nekk ci bitti moom su gisee jullit ñi noonu ñu mel daf naan ndekete ñoom seen diine ji moom moo amul benn projet, maanaam benn xeetu tëraliinu dund wu mat. xool leen, am na ku ñuy wax Roger Garaudy bi nga xamante ne nii dafa dugg ci lislaam lan la njëkk a wax? daf ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne def na ma xam lislaam di soog a xam jullit ñi ñooy ñan. waaye su ma njëkkoon a xam jullit ñi boo moytuwul dana nekk gàllankoor pour man ma dugg ci lislaam. ndax jullit ñi li ñuy dund daanaka ku ci nekk la la neex ci lislaam rek lool ngay dund, la ca des nga bàyyi ko. te lislaam moom day jël dund nit lépp. qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. mu nekk diine ju mat joo xam ne bàyyiwul dara. Salman al Farisi benn bis benn yahudi yi, ab juif, dafa ñëw ci moom ne ko yéen de seen yonant bi xanaa jàngal na leen lépp. mu ne ko waaw jàngal nañu lépp ba nan la ñuy faje aajo sax suñ nekkee ci wanag. wax nañu ne ñu bu ngeen nekkee ci wanag bu leen jublu penk waaye bu leen jublu soow. gis nga ñàkk a dund lislaam ju mat jooju nga xamante ne nii dafa làmb lépp moo tax ñun ñoo néew doole, lépp ci ñeneen lañ koy jéggaani. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan yuushiku an tadaa aleykumul umam kama tadaa al akalatu ila xasaatiha. mu ne de fii ak lu néew yeneen xeet yi danañ leen xëccoo di leen jiiroo comme ñuy lekk ni ñuy jiiroo lekk ga. ñu ne ko yow yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que loolu suy am ñun dañuy tuuti wala lan ba tax ñu ñuy def noonu? mu ne da ngeen di mel mbuubiit comme mbuubiitu taw su fekkee mbuubiit da koy yóbbu, ndax mbuubiit ba amul benn doole, dafa néew doole. loolu dañ ko doon laytaayale waxtaan wi
mu nekk waxtaan woo xam ne shumuliyatul islam làmboog lislaam dafa niru lu yomb waaye gis nga soo ci duggee ngay xam ne xaw naa jafe li arab di wax sahlun mumtania dafa niru lu yomb waaye lu jafe la ndax lu tax mooy kiy déglu am na koo xam ne dafay jàpp ne kii de wax ji lan la ko war a jële mooy lan mu wax lislaam ne dafa jël nit ki léppam dafa jël xelam jël yaramam jël ruwam loolu lu baax la nit ki mën na koo jële thème bi mën na ko waxtaane noonu keneen tamit mi ngi lay déglu moom daf naan kon de waa ji li mu war a wax mooy lislaam dafa tàmbalee ca la weesu ak li ñuy dund tey ak ëllëg keneen tamit mën na koo gisee neneen moo tax ma ne dafa niru lu yomb waaye lu jafe la léegi nag ñun ni nga xam ne noonu lañ bëggee jële mawdu bi aborder ko maanaam waxtaane ko mooy dañ koo bëgg a wàccee ci li ñuy dund mooy lan dañ jël ay échantillon ay mbir yoo xamante ne ni ay misaal lay doon ci ay mbir yoo xam ne soxla nañ ko ci jamono ji ñuy dund ñu wax l'islam moom est-ce que loolu wax na ci walla waxu ci ndax pour ñu ne l'islam lu làmboo la te texe doomu aadama moo ko tax a jug il faut ñu xool walla ñu seetantal yi nga xam ne moom lay nit di dund te jamono ji ñépp di ci wax mu ay di jàmbat yooyu lan la ci l'islam wax moo tax noonu lañ ko bëgg a indee manhaj istiqra yi lañ koy def maanaam dañuy jël ay yu bari yoo xamante ne ni mbiri jamono la yoo xam ne ñépp a ngi ciy wax ba xam l'islam moom wax na ci walla waxu ci ñu njëkkee bunt bi mooy lan mooy xam-xam ndaxte àdduna mënta jag sans xam-xam mënoo wax diine joo xamante ne nii diine ju matale la te fonkul xam-xam waaye l'islam kuy xool ci wàllu xam-xam da ngay gis ne aaya bi njëkk a rot ci alquran xam-xam lay wax mooy caabi ji beneen bi ci des mooy xalaat ak xeltu ak xalamlu soo xoolee lu mat ay fanweeri aaya ci alquran yoo xam ne yépp da lay wax dee leen xalaat dee leen xeltu dee leen nàngam ba am na benn boroom xam-xam boo xam ne ñu ngi koy wax Mahmoud Abbas al-Aqad dafay wax ne moom bi mu dajalee aaya yi wax ci xeltu ci alquran day wax ne kon xeltu farata la ci sharia parce que ku nekk xam na ne istiqra su fekkente ne xëy na su dee xayru taam bu matul xëy na du nekk xujja xattan ya du nekk maanaam lay woo xam ne wu dëgër la waaye nag mën nañ cee jëlandi waaye kii nag dafa nekk loo xamante ne nii daanaka xattan yi la lu dog la kon xalaat niñ la digale nga def ko yeneen jaamu yàlla yi noonu la yàlla digale ngay xalaat l'islam ci fonk googu mu fonk xam-xam mu ñëw xeex li ñuy wax xuraafa mooy nit koo xam ne day wax loo xam ne mënu koo layal képp ku ko woo pour mu layal ko ay waxi kese la yàlla tere ñu loolu ne ñu looy wax da nga koy layal qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin su fekkee li ngay wax dëgg la ci yow mu ne na nga indi ay lay yu koy dëgëral l'islam yamul foofu ci fonk xeltu fonk xam-xam waaye même sax li ñuy wax al aqlul jamaa yi mooy lan mooy nit koo xam ne du xalaat mbooloo mee koy xalaatal te loolu léegi lu ñu dal la am na benn boroom xam-xam bu màcc ci wàllu sociologue boo xamante ne ci wàllu dundiinu doomu aadama yi ci la màcc ñu koy wax Durkheim Émile Durkheim day wax ne nit ñi dañoo mel ne comme coggaluk xar ñaare xar ma njëkk su jàddee rek ñépp dañuy jàdd te loolu baaxul ndaxte ñun yowmal xiyaam suñu dekki ci suñu kanamu boroom kenn par kenn lañuy dekki kon li ñuy wax responsabilité individuelle ak nit ki nekk di xalaatal sa bopp loolu lu am solo la moo tax suñu boroom di wax naan qul innama a'izukum bi waaxida an taqumu lillahi masna wa furada summa tatafakkaru mu ne bàyyi leen mbooloo mi di leen di xalaatal toujours waaye ku nekk da ngay toog xalaat ba nga xamante ni sa xalaat boobu yóbbu na la ci lu baax ngay soog a def li ngay def kon xool leen l'islam ni mu fonke xam-xam kon te buntu bépp développement wala buntu lépp loo xamante ni day yokk doomu aadama ci xam-xam lay tegu beneen bi ci des ci wane matalek l'islam mooy l'islam ku nekk xam na ne alal économie wàllu koom-koom dara mënta taxaw te loolu taxawul moo tax l'islam koom-koom googu da koo jox yitte xool leen aaya bi alquran day wax ne wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum xiyaama
nañ xool aaya bi ñu seetantal ko amwaalakum xaalis bi safih bi moo ko moom safih suñ ko waxee mooy koo xamante ne xëy na dafa dese ba duñ ko bàyyee ay mbiram keneen mooy méngoo ay mbiram waaye gis nga bi muy wax amwaalakum xeet wi la wax ne seen alal moonte alal ji ki dese moo ko moom waaye suñ borom subhanahu wa taala daf ñoo bëgg a xamal ne suñ sàmmul alali ki dese ñun ñépp lay ay wi su ñëwee suñ kaw lay dal ñun ñépp mu waxaat ci mujjantalu aaya bi mu ne allati jaala allahu lakum xiyaaman foofu kon tamit ñu déggee ci ne ak dund mënta jàkk su alal amul ak dund mënta jàkk su alal amul saxaaba bi ñuy wax amr ibnul aas bis bi nga xamante ne dafa tuub dugg ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jiital ko ci benn xeex ñenn ñi nee nañ ghazwatu zaatu salaasil la biñ ko ci jiitalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ko dénk mu ne ko soo àggee de yaakaar naa da nga fa mën a am dara Saad xaw a jaaxle ne man maa ngi dugg ci lislaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ma da nga am dara foofu xanaa dafa yaakaar ne man alal a tax ma tuub bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee ne ko déedéet du loolu waaye ni'mal maalu saalih fi yadi rajuli saalih alal ju baax nekk ci loxo ku baax loolu lu baax kese la mataleeg lislaam toujours damay bëgg li ñuy wax ñu jëm koo wàccee ci suñ jamono ji ñuy dund ndax ku nekk xam na ne koom-koom ngoogu ñuy wax mënta taxaw te li ñuy wax industrie xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof waaye mënta ñàkk xool leen téere boo xam ne dafa jël li ñuy wax xadiit muy weñ fer mu tudde ko aw saar kon jullit ñi suñ tardé ci ñoom la waaye du ci lislaam tudde aw weñ fer mu tudde ko aw saar ba pare wax ne fiihi ba'sun shadid wa manaafi'a linnaas mu ne weñ googu muy fer fiihi ba'sun shadid ñenn ñi ne kooku moom la ñuy wax industrie militaire xam ngeen ne réew yi am doole yépp seen doole ji ñu am muy yañuy yore di ko sànneek seen bomb yaak seen yooyu yépp ci weñ la taxaw mu ne wa manaafi'a linnaas muy lan li ñuy wax industrie civile maanaam yeneen yi nga xamante ni comme yii taxaw caméra yi taxaw suñu wet ak yii ñu ñuy photo ak yooyu yépp ci weñ la jóge moo tax dafa am benn boroom xam-xam dafay saboote jullit ñi saboote laa ko mën a tudde kokkali mu ne saar wi nga xam ne suratul hadid maanaam weñ ci la wàcc ci ñoom dañuy jëggaani sax pusa kon loolu doy na waar loolu li muy wane mooy ñun sore nañ ak li nga xamante ne ni moom la ñu alquran jàngal bokk na ci yi wane matug lislaam mooy fonk gum fonk wér-gi-yaram te xam ngeen ne wér-gi-yaram su amul rek am réew mënta yokku nit ñi suñ feebaree rek duñ mën a liggéey duñ mën a def dara yoon bu njëkk ñuy dégg ab yonant taxaw nit naan ko inna li badanika alayka xaqan sa yaram da nga koo ameel àq sa yaram da nga koo ameel àq te yonant bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax loolu ci jamono yooyu am na diine yoo xam ne dañoo jàppoon ne toroxal sa yaram mooy tax nga egg ci yàlla nga xool yonant bi sallallahu alayhi wasallam ne yaa ibadallah tadaawaw mu ne yéen jaamu yàlla yi dee leen faju ndax yàlla wàccewul benn feebar lu dul wàcceel na ko lu koy faj xool leen loolu recherche scientifique maanaam gëstu ci wàllu xam-xam encouragement bu mel noonu maanaam xiirtal nit ñi ci ñu gëstu loolu lim lay wan mooy ndekete feebar yépp suñ jéemee gëstu ji danañ fekk fajam ñaata feebar la nga xam ne nit yaakaaroon na ne lii du ko mas a faj te tey jii egg nañ ci faj ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu mu xiirtal ñu ci loolu mu ci li waneel matug l'islam ba tey li ñuy wax alam bi bii abi environnement bi nga xam ne ñépp moom la ñuy wax gis ngeen ku nekk xam na ne couche d'ozone boobu foofu ñuy wax ci asamaan sa naan dafa bëtt di indi ay musiba loolu lu ko waral mooy garab yiñ dagg kenn yitteelutul garab alam bi wala environnement bi ñu sàggane ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su saa doon taxaw ñuy war a wal bufte bi nga yore benn garab nee na même su la wóoree ne saa day taxaw na nga ko ji garab googu am benn xadis bu yéeme boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy wax ne képp ku dagg benn siddéem yàlla mën naa laa dugal safara ndax siddéem boobu nga dagg gis naa ay firikatu xadis sax yoo xam ne nee nañ loolu liñ ci jublu woon mooy siddéemu Màkka waaye jàpp naa ne ñooñu suñ dundoon tey gis comme garab yi ñu dagg ay Amazonie garab yooyu ñu dagg lim indil àdduna bi ci ay musiba
yaakaar naa tey su boobaa dana nangu ne xadis boobu bépp garab la te dañ koy dugal su boobaa duutoo ko dugal sax ci dagg garab mais da nga koy dugal ci innama jazaau allazina yuxaaribuuna allaha wa rasulahu wa yasauna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjulum min xilaaf kon ndax loolu fasaad fi l ardi la kon loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp ki yoon nañu ci bokk na ci matug lislaam gi nga xam ne dafa làmboo lépp mooy lislaam mbir yi liggéey yi kiñ koy jox mooy ki koy yayoo te gis nga loolu fu mu amul rek musiba dafay am su fekkente ne dañuy jël ñi nga xam ne ñoo yayoo liggéey bi yayoo ko man ko ñu bàyyi leen fa jox ko ñeneen li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan ida duyaatil amaana fantazir saa mu ne su fekkente ne sànq nañ kóolute na ngeen xaar yowmal xiyaam ñu ne ko kóolute nan lañ koy sànke mu ne mooy ñu jox mbir mi ku ko yelloowul te suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ne inna allaha ya'murukum an tu'addul amaanaat ila ahliha yàlla daf leen a digal lu nekk ngeen jox ko ka ko moom te ka ko moom mooy kan feeñal na ko ca xissatu nett li Seydina Muusa ba ak ñaari doomu Shuayb yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta al qawiyu al amin mooy koo xam ne ku man li muy def la ba pare nekk ku jub ñaar yooyu fu mu ànde rek tawfiix moo fay am l'islam bokk na ci matam googu ci li nga xam ne ñun ñi ngi koy dund fi ñu toll mooy te réew yu bari mu nekk seen problème mooy nit ñi dañuy détourner deniers publics loo ñëpp bokk wala alal ju ñëpp bokk ñu lekk ko te suñ borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga fi mu tegoon alalu mbooloo moo tax maalullah la ko daan woowe maa baalu aqwaamin yataxawaduuna fi maalillah maalullah ndax ni nga xamante ni noonu la amee solo loolu la ko daan woowe benn bis am na benn xeex bu jullit ñi def am koo xam ne dafa faatu nit ñi di ko tagg naan ma nga àjjana yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne càngaay la nga xam ne jël na ko ca alal ja lu jiitu ñu koy séddale gis naa mu koy lakk ci biir safara yàlla wax ne yonent sax maa kaana li nabiyin an yaxulla wa man yaxlul yati bi maa xalla yawma alxiyaam maanaam mu ne kenn wërta fekk loo xam ne ñépp a ko bokk nga koy jël kon su fekkente ne l'islam topp nañ ko dëgg-dëgg feebar yooyu nekk ci suñ biir yépp dana dañ insha allah bokk na ci li wane mataleeg l'islam mooy dimbalante da koo teg fu rëy rëy dimbalante ci suñ biir ba nga xam ne l'islam rek mooy dëkk bi nga xam ne mas naa sumb ab xeex pour aar àqi ñi ñàkk ñi muy xarbu maani ay zakat bi nga xam ne Abu Bakrin moo ko sumboon pour ñi nga xamante ni dañoo ñàkk nga xool waxuma la dimbaleku néew doole mais ci l'islam ñàkk a ñaaxante pour dimbaleku néew doole ki rek loolu bàkkaar la wala taxaaduna ala taamil miskin kon diine ju mel noonu bëriwul naka noonu bokk na ci li nga xamante ni day wane matug l'islam mooy jigéen fi mu ko teg ñu bëri ci comportement jullit ñi tax na ñuy wax ne jigéen l'islam joxu ko cëram te ku xool l'islam xam ne jigéen da koo jox cër ndax l'islam xam na ne benn société wala benn ay nit ñuy dund ñaari tànk la war a doxe waaye su fekkente ni jigéen ñi ñooy genn wàllu nit ñi nga gannaawal leen kon dafa mel ne benn tànk la ñuy doxe te yàlla dafa wax ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad yaamuruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar góor ñu jigéen ñeeg ñu góor ñi waxaat ne innama nisaau shaqaiqu rijal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jigéen ñi ñooy doomu ndeyu góor ñi fu ngeen fekk l'islam wuutale góor ak jigéen rek du ay gëneel wala yooyu waaye xëy na ni leen yàlla bind rek foofu la ñuy wuutee te dañuy dal l'islam sax léeg-léeg noonu l'islam yi ci yoo xam ne ñoom ñoo ko xamul bu baax niñ ko war a xamee masalan seede benn góor mooy seede ñaari jigéen loolu est-ce que lépp la ci l'islam parce que soo xoolee aaya bi fi mu wàcce mooy mbir yi nga xamante ni ay mbiru alal la woon ca marché ba nga xam ne jigéen daaw fa nekk lu bari mais ci l'islam am na foo xam ne benn seede jigéen sax dana fa dox comme ay nàmpal wala jigéen ñi su doxoon seen diggante yooyu dafay dox ba léegi dañuy jam l'islam naan li tax mu def cëru jigéen mu def ko ñaari cëru jigéen muy benn cëru góor nga xool ci xel nit ki nga xamante ni da nga am sa rakk ju jigéen ngeen séddoo miraas mi yow nga ëppale ko mu toog ci kër gi yaa koy dundal ci li nga doon noonu moom mi ngi téye lim doon suba keneen ñëw jël si ko takk ko mu yóbbaale xaalisam boobu téye ko est-ce que xel nangu na ñoom ñaar ñooñu nga leen di yemale
beneen bi ci des mooy lan mooy loolu sax ci miraas ñi nga xam ne xam nañ miraas xam nañ ne loolu du ci toujours góor ak jigéen du toujours góor day am ñaari jigéen. ma joxe benn misaal masalan ñaar ñu bokk yaay kese góor ak jigéen wala ñett ñu bokk yaay kese góor ak jigéen ñooñu suñ séddoo miraas ma amul góor ñaar jigéen benn fahum shurakaa'u fi sulus. léeg-léeg sax am na cas yoo xam ne jigéen sax dana xaj bu dana kiir góor soo xoolee comme ku faatu bàyyi doom ju jigéen rakk ju jigéen joo bokkal ndey ak baay ak rakk bu góor boo bokkal baay kese su boobaa doom ju jigéen ji su jëlee genn wàllu alal ji rakk ju jigéen ji nga bokkal ndey ak baay moo li ci des ijaalul banaatu axawaat ma al banaati asaba. kon buñ nangu ñu ñuy jam ci loo xamante ni ñoom ñoo ko déggee nu leen neex te lislaam moom déggewu ko noonu. naka noonu lislaam noonu la bëgge jullit ñi encouragé leen ci li ñuy wax at-ta'ayush as-silmi yi mooy ñu dund ak jàmm ci ñi ñu wuuteel diine ak ñi ñu wuuteel pas-pas ak ñi ñu wuute ñu dund ak jàmm. mu teg benn genre constitution lañ koy wax benn genre loo xamante ni cëslaay la ju mag joo xam ne dafa jeex tàkk pour nga jëflante ki nga xam ne bokku leen diine. mu ne laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. mu ne ki nga xam ne da ngeen a dëkk bokku leen diine wala bokku leen pas-pas te moom defu la dara nee na mën nga koo def ak mbaax jëme ci moom. mu waxaat ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. yéen a ma gën a jàng arab ahsan afalu tafdil la mooy ne su fi ñaari yoon amoon benn bi dafa rafet bi ci des gën a rafet na nga jël bi gën a rafet nga jëflante ko ak ki nga xam ne bokku leen waaye nag bi charte mooy koo xamante ni nag xeexul diine illa allazina zalamu minhum. su fekkente ne nit ki nag dafa jug pour xeex diine kooku moom beneen taxawaay la jullit bi war a am ci moom. yemul foofu l'islam ci mataleem bi ñu tàmbali maa ngi leen wax ne leen mawdoo bi dafa yaatu thème bi ba nga xamante ni mënoo ko jële nii wala ne da ngay indi ay yu bari rek léegi su ko defee ki lay déglu moom li nga tuddul dana ko xamee ci li nga tudd maanaam noonu lañ ko bëgg a jële. l'islam àqu doomu aadama li ñuy wax xuququl insaan mu jox ko cër. xam nga su ngeen xoolee maa ngi jégglu nag léeg-léeg baatu tubaab yeeg yooyu li ñuy wax déclaration universelle bu droit de l'homme nga xamante ni àq doomu aadama déclaration boobu damay wax ne toujours ñoom dañoo war a fay Seydina Omar parce que la ca jiitu mooy nit ñëpp dañoo juddu nekk ay gor te loolu Seydina Omar moo ko njëkk a wax matasta'batumun naas wa qad waladathum ummahatuhum ahraaran kañ ngeen di def nit ñi ay jaam te seen yaay yi jur leen ñu nekk ay gor kon kooku dañ koo ameel Seydina Omar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam respecté ak fi mu teg àq doomu aadama benn bis dañ koo mas a jaarale ci kanamam benn néew boo xam ne du jullit ab juif la mu jug taxaw yenn saxaaba yi ne ko xanaa xamoo ne du jullit mu ne leen waaye bakkan la. dafa am loo xam ne nag jullit ñi war nañ koy wax mooy soo xoolee baatu àq ci xaamuus islaam yi wala mu'jam islaam yi dictionnaire bu jullit ñi bëriwul li muy ñëw. waajib moo ëpp li muy ñëw loolu nag ñu bari duñ ci taxaw seetlu lu tax mooy lan l'islam waajib li la war la teg ci kawu àq ndax su ku nekk defee li la war kenn duutu laa jot sa àq soo gisee ñeneen ñi nag ñoom àq moo fa ëpp parce que ñi war a joxe dañoo joxewul mais l'islam ki war a joxe su joxee doo gis koo xam ne day laaj àqam. bokk na ci li wanale mataleeg l'islam mooy l'islam dafa bëgg waxtaan lu am solo la te nit ñi dañ koy gannaawal fu waxtaan amee rek boo moytu coow du fa am. yàlla ñi nga xam ne moo ñu bind moom ñu daf daan waxtaan iblis seytaane sax bi mu ko bindee nar koo génnee àjjana jékki-jékkiwul génnee ko mais daf doon waxtaan ak moom waxtaan ak Seydina Adama te waxtaan li mu amee solo mooy gis nga xiwaar li ñuy wax dialogue wala waxtaan mooy du ne waxtaan wi kese mais dafa am yu mu lay jàngal. man su may waxtaan ak yow damay jàngaale lan laay jàng mooy man li may wax yow da nga koo war a déglu kon àq juddu na ak waajib man tamit li may wax damaa am waajibu indil ko ay tegtal yu leer yow tamit li ngay wax dangaa am waajibu indil ko ay tegtal yu leer su ko defee waxtaan woowu dafay nekk lu riche lu am kii. beneen bi ci des mooy te ñu bari ci ñun nanguwuñ ko mooy ñu nangu wóote nit ñépp mu ci loolu li wane ne l'islam dafa yaatu la
dafa bokk ci li tax suñ borom bind ñu mooy wuute gi ñuy wuute wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabb wa lidalika xalaqahum bokk na ci li tax suñ borom subhanahu wa taala bind ñu te wuute googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko njëkk a wan jullit ñi junju leen ko bi mu ne bu kenn jullee ci yéen jullik tàkkusaan lu dul ca Bani Xurayza am na ñoo xamante ne ni dañoo dégg ne daf cee jublu nañ gaawantu am ñoo xam ne dañoo dégg ne daf cee jublu ne fii ak egguñu buñ julli mais biñ ñëwee ñoom ñaar ñëpp daf na leen di ngeen def noonu la parce que parfois sax dañuy wax naan dëgg benn la amul ñaari dëgg mën naa nekk benn mais yoon yi yóbboo ci dëgg mën naa wuute léeg-léeg kon yooyu yëpp day wane ne làmboog lislaam bi ñu tàmb waxoon nañ ko sànq nee nañ mënuñoo wax lépp li nga xamante ne ni lislaam mat na ko ndax lislaam matam ñun tuuti nañ ci mbir ma kooki waaye ci mujj gi li may wax rek mooy gis nga même yi nga xam ne lislaam indiwu ci ay texte maam ay nas ay yoo xamante ne ni yu juz yi la yu détaillé yoo xamante ne par texte bu détaillé la mais lislaam daf lay teg ci foo xam ne même lu ñëw lu mu bindul woon yow da nga am foo ko mën a delloo xadis ba dafa wax ne yàlla dafa xaraamal ay mbir bu leen ko def mu tere ay mbir bu leen ko xotti waaye am na ay mbir yoo xam ne da cee noppi googu nag du ne daf ko fàtte waaye pour yërëm leen la gis nga diggante boobu mu noppi moom la ñu wax mintaxatul faraax at tashri'i yi maanaam vide juridique moo fay am boo xamante ni nag foofu la boroom xam-xam yi du dugge ci la ñuy indi lu mel ne usulul fiqh indi nag yeneen delluwaay comme ay masaalixul mursala istihsaan yooyu nga xam ne maa ngi jégglu ci yenn termes yi yooyu nga xam ne jamono du ko dépassé ba mukk te kuy seetlu ku yàgg jàng alxuraan da nga seetlu ne alxuraan toujours fu mu toll loo xam ne du soppeeku mukk da koy détaillé gis ngeen ay fase ay miraas ay nit ñuy takke soo xoolee ci alxuraan da koy détaillé mais gis nga yi nga xamante ne nii moom day soppeeku soo xoolee alxuraan da lay tegal benn ab règle ab qaida rek la lay tegal comme masalan ma jox leen benn exemple diisoo wa amruhum shura baynahum mais alxuraan du la wax ne la est-ce que yow da ngay wut ay député wala da ngay wut lële kon loolu mooy li nga xamante ni moo richel alxuraan mawdu bi yaatu na lool boo xamante ni mënuñu ko indi comme népp nim ñëwee di jéggulu su fekkente ne gàttalu nañ ci rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah